حزن قد فجاء بجاي عبد لمن بلاي قد لجاء ربي بما يسرع الحزن قد فجاء mbokk julli di mbokk talibé yi ñi ngi leen di nuyu bu baax kenn ku ci nekk sa tour ak sa sante di jiital ci nuyoo bi Cheikh Moustapha Mbacké di ñaan suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam may ko wër ba lépp loo xamante ni rek namm na ko ci liggéeyal maamam ju tedd ja Serigne Touba mu def ko ca nam ko soobee tànd koo ñun talibé yi noonu la ñuy siyaaree tamit suñu kilifa gu màgg gu tedd gi nga xamante ni tey jii moom lañ siyaar si muy Serigne Sidi Mbacké alxuraan fii ci dalwaayam Jàmmagan di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax di jël sunub nuyoo ak sunub siyaar di ko teg ci loxoom bu ko defee mu wasaareel ñu ko ci mbooloom yëpp. Bu ngeen gisee nag jotaay bi tey nga xam ne waa Daayra Miftaawul Mouna la ànd ak délégation boo xamante ni ki ko jiite mooy Diourine ji Serigne Papa Ndiaye ànd ceeg ñenn ci ñi nga xamante ni ay kilifa lañ ci daara ji ak soxna yi ngir ñëw jébbalkat Serigne bi liggéey bi nga xamante ni daanaka sumb nañ ko mu jëm ci institut islamique Miftaawul Mouna bi nga xamante ni yëkkati nañ ko. Serigne Sidi Mbacké alxuraan nekk kenn koo xamante ni lépp loo xamante ni lu nit di liggéeyal la Serigne Touba maamam ju tedd ja wala nga koy def ci l'islam yaakaar naa ne boo ko fi jégee la nga bëgg amaana na nga ko bëgg amee du demee ni ndaxte moom kat ku dem ba dàkkanteel ak alxuraan kon boo dee tëral lu mel ne institut islamique nga xamante ni alxuraan gi da cee am solo trop trop ak daara ji yar nit ñi ci li nga xamante ni moom la ñu war a xam ku ci mel ne ndaw ñi nga xamante ni nii daanaka société bi toll na foo xamante ni nii liñ naan valeur yi nga xamante ni maam yi bàyyiwoon nañ ko fi mi ngi dem bay naxsaay ñoom ñi ñi ci jël ay milliers de nongo di leen ci yar and mu jot ñuy génne ñenn ñi di wàccee ñenn ñi dal fi baa ba tey jii nii ñi am soxna tey jii nii ñi mën a taxawal ay entreprise. Kon bu fekkee liggéey bu mel noonu kat ngay sumb moom mu nekk ci gox bi nekk Serigne Touba kon yàlla na nga ñëw yaatal ko liggéey bi wax ko kat mébét yi nga xamante ni bëgg nga ko bu ko defee moom mu wan la yoon bi dal la ci ñaanal yaakaar naa ne loolu moom moo waral tànk yi nga xamante ni Daayra Miftaawul Mouna sumb nañ ko tey. Ñi defoon programme de lancement bi ca Ayoubes yële ca ginnaaw defoon ko conférence bu mag invité woon ci ay borom xam-xam moom mii sax ñàkkul woon ne am na njabootam ñoo xamante ni teewoon nañ ci ku ci mel ne Soxna Sodo Mbacké ñu ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ba mu fa ñëwee tamit lam ñu waxoon rek moom lañ gis ni tey jii biñ jataayoo rek sëñ bi mooy que ni kat Serigne Sidi Mbacké alxuraan lépp loo xamante ni lu jëm la ci l'islam ak li jëm ci liggéeyal Serigne Touba ak lu jëm ci yar nit ñi rawatina ndaw ñi ci alxuraan ak topp yàlla ak dëggu ak njub moom kat yaakaar naa bu ngeen ko ci woowee da ngeen ko ciy dimbali. Kon loolu moom moo waral tànk yi tey ñi ñëw di ko siyaare bu baax di ko wax ni kat liggéey bi mi ngi noonu door nañ ko waaye nag lott nañ ci loolu ndaxte lott gi mooy bu fekkee ne dañoo am ñoo xamante ni nii moom lañ fi nekkal ñi maanaam Serigne Touba gu wér a wér a wér kon ñoom buñ ñëwee rek bu ñu waxtaan ak ñoom yaakaar naa ne lott googu ñu lottoon buñ ñu tegee ci yoon gindu ñu rek daal ñuy dooleel buñ fi jógee suñuy bët day gën a leer. Kon nag Mbacké liggéey boobu jàppal ne sëb liggéey la buñ koy def tamit yéen dong lañ ci jàppale ndaxte gis nañ kat taxawaay bi nga xamante ni am ngeen ko ci ndaw ñi rawatina ndaw ñi nga xamante ni ñoo dëkkee ci tund wi muy ndaw Jàmmagan nga xamante ni ñu ci bari amaana demoon nañ ba société bi ñàkk leen ñi dem di dugg ci yenn yi kon bu la ngeen leen récupéré ñun tamit daanaka ci tànk yu mel noonu lañ ñëw bëgg leen cee jàppale bu wér a wér a wér a wér a wér ci anam goo xamante ni amaana day gën a yomb comme ni ngeen koy defee ndaxte yéen daara ji ngeen yor amul kenn koo xamante ni da ngeen koy laaj naan ko indil leen nangam mbeer bu dee ñun tamit ci tànk yu lañ bëgg a wër mu doon institut boo xamante ni social lay doon ndaxte kenn ku ci nekk xam ne ne géopolitiquement dëkkuwaay bi ñu dëkkee nit ñi kat seen doole taxawul mu demee noonu. Kon bu fekkee ne dañ koo bàyyeeg école yi nga xamante ne ay école classique la ñi ci def amaana loo xamante ni naam ñëpp seen am-am du fa mën a àgg kon dina doon loo xamante ni du lu yéeme la tey xale yi nga xamante ni seen i parents seen doole jotul seen ginnaaw kon pour ñu am ñàng moo xamante ni nii mu qualifiant la ba ëllëg ñi mën a bokk ci société bi mën a nekk ay doomu Jàmmagan yoo xamante ni dinañ jariñ yaakaar naa ne loolu mën naa bañ a am. Kon looloo tax daanaka ñi teg lu ñu mel bëggoon cee woo nag mbokku taalibe yëpp waaye nag woote bi moom kenn waru leen cee jiitu ñoom ñi nga xamante ni ñooy seen kilifa yi moo tax daanaka jéego yi njëkk a def ci kilifa yi nga xamante ni war nañ leen seeti mën naa ne amaana bii mooy première jotaay ndaxte ñoom kat ñoom ñooy bunt yi. Kon nag loolu rek la ñuy tàmbalee incha allah du ñàkk buñ joxee yeneen mbokk taalibe yi ak Diourine di leen ci gën a yaatal bu baax a baax gën cee xuus di leen wax ne daal liggéey bi mi ngi noonu
du liggéeyub daayira miftawul mu naa waaye liggéeyub murit yëpp la liggéeyub jullit yëpp la liggéeyub timit képp koo xamante ni bëgg nga lu baax la kon mi ngi noonu ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp di leen jaajëfal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu a'udhu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni a'udhu bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'udhu bika min hamazat shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun ginaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaam ñoo ngi ziar bu baax Serigne Moustapha Bassir mi nga xamante ni si moo fi nekk Serigne Touba di ko ñaanal mbàkke mu yàgg fi loolu ti wér ba naal yim naal Serigne Touba yépp mu yeggale ko ba naalaat yeneen noonu la ñuy ziare itam sunu sang bu tedd bi nga xam ni moom lañ fekk si tey muy Serigne Sidi Mbakke Alxuraan nga xam ni mi ngi féetee fii ci jàmm gën si Kambaaw di itam kilifa goo xam ni wax dëgg yàlla yàlla suñu borom dañoo jaxasoog moom ba lépp lu ñuy dugg rek daanaka dinañ ñëw waxtaan ci ak moom mu ñaanal ñu ci bu ko defee itam teg ñu ci aw yoon kon tànk yooyu nag moo nekkoon tànk ziar ànd ak ñenn ci responsable moral bu daara miftaaxul mu naa ngir ñëw tatagal ko liggéey bi yaatal ko ci won ko tamit ni ko liggéey bi daanaka sëb liggéey la mën naa ni kon loolu liñ fi gën a yokk tax a ñëw tey ci ziar bi mën naa ni loolu la kon nag sëriñ bi ñu lay xamal ni la liggéey bi comme ni ko Bassirou Diop waxee léegi rek benn institut islamique la boo xam ni dañ koy def daara miftaaxul mu naa mu nekk siège social bi waaye nag nekk institut islamique boo xam ni jàmm gën ak li ko wër yëpp daanaka kenn ku ci nekk rek boo amee sa njaboot mën nañ faa ñëw di fa jàng si projet bi nag dañ ko bëgg a réaliser waaye ku ne xam ne ni du projet bu yomb waaye nag lu jëm ci Serigne Touba lu nekk rek lu yomb la ci Serigne Touba kon loolu moo taxoon jéego njëkk a def ci nemmeeku kilifa wala seeti kilifa ñu ni ci Serigne Sidi Mbakke Alxuraan lañ koy def bu ko defee mu ñaanal mbooloo mi ndax am nañ yaakaar ci moom ndax du tey bari na luñ daan lënt loo xam ni bu ñëwee mu ñaanal ñu ci dañ ciy gis njariñ ak tawfiix kon nag moom moo fi Serigne Touba moo tax daanaka duñ ko teggi jëm fenn dañuy ñëw ci moom mi nga xam ni tey yaakaar dina am ci moom mësta tas kon moo waral lii Mbakke projet baa ngi nii di liggéey bu am solo boo xam ni institut islamique la lépp a ngi ci biir nag waaw lépp a ngi ci biir boo xoolee projet ba ci biir di nga xam ni du projet bu ndaw kon nag Mbakke ñi ngi ñaan képp koo xam ni ku la yaakaar wala kuy sa wëllëre ñun ñoo ngi koy woo ci sunu liggéey bii xeebuñu ci kenn xeebuñu ci lenn itam ñu ngi koy tàmbale ci say taalibe ba ci say wëllëre ba ci ñi la yaakaar ak ñëpp rek ba ci ñun ñii génnewuñ la ci dara kon Mbakke liggéey baa ngi nii nag ñu ci gën a jàppalewaat bu baax moo waral sunu ziar bi moo waral sunu teewaay bi di la sant nag bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla ci OFT gi ak ni ñu yombalee sa bopp loolu ñu ngi la koy ñu ngi la ci ñaanal yàlla suñu borom yàggal la fi lool ci barke borom Touba di la wax ni la mbooloo maa ngi nii dëkk bi tam ñëpp ak ñuy gis wala di ñu dégg kon liggéey mooy liggéey Serigne Touba képp lañ ci jublu mooy institut islamique bi xanaa di bàyyi kaddu gi jëwriñ ji nga xamante ni si moo yor communication sëriñ bi bu ko defee moom mu yeggale li ci des waaye ñun daal liggéey bi ñu ngi ci woo ñëpp xeebuñ ci dara nag xeebuñ ci dara man am xel mu rafet ak xalaat bu rafet ak lépp xeebuñu ci dara lépp luñ ci waay jàppalee rek ñun waa daara miftaaxul mu naa ñu jël daara ji nag mi ngi jóge ci atum lan 2000 Serigne Saliou moo ñu ko tuddee woon mu nekk jëmm joo xam ni jëmm ju kenn dul fàttali moom Serigne Saliou ñu nekk ci ba tey jii mu am ñaar fukki at ak benn kon war nañoo mën a réaliser Serigne Touba loo xam ni boo liggéey day nekk lu ñu fang loo xam ni kenn du ko jeex kon jubluwaay mooy loolu di la wax ni la daara ji miftaaxul mu naa la xam nga ko waaye dañ ko gën a leerlaat dëkk bi nga xam dañuy seetaan wax leen ni leen daara ji mooy daara miftaaxul mu naa Touba jàmm gën si Kambaaw di wax ni liggéey bi du lenn lu dul institut islamique boo xam lu jëm ci daara la internat jàng alxuraan français arab lépp mi ngi ci biir ak yaraat ji koy defaraat ndaw ñi képp lañ ci jublu kon Mbakke liggéey baa ngi noonu di ñaan ñu dem ba yàlla dogal bis bu ñu koy inauguré ci kàttanu sunu borom nga jiitañu ànd ak ñun Serigne Moustapha jox la ndigal loolu nga ñëw ubbil ñu ko ci barkeb xaadimu rasul di la siyaar di la jaajëfal bu baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu a'udhu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax mu mel di amaan mbégte tey nag ci jotaay bi nga xamante ni waa daayira miftaaxul mu naa bu jàmm gën si Cap Mbaaw ñëw nañ ko ci kër Serigne Sidi Alxuraan di leen seeral sunu mbégte goo xamante ni day bàyyikoo ci sëriñ bi
waye tam mbekté go xamanteni day bayiko ci képp ko xamanteni njabotu serigne bi nga ngeen ñew fi tam ginnaw bi ngeen jotté ndigal ci cheikh mohamadul muntaha mbacké mi fi nek serigne touba khadim rasoul ngir lan taxawal serigne touba daar ak alquran té bu né daar ak serigne touba ñepp xam nañ ni dara dox ko jëdul jang alquran jang khasida waye jang itam yenen fanni xam xam yo xamanteni lepp day dal taggo ci diine l'islam ginnam ngeen jotté ndigal loy itam ngeen ñew ci serigne sidi alquran ngir kat yegal ko ni kat jot ngeen ndigal fas ngeen tambali liggey bi nga xamanteni dara tax ko juk liggey liggey serigne touba khadim rasoul daara ji nak wa daayira miftahul muna ñu ko bëgg fi ci jamagal sikambaaw quartier abdou ndjay ba tax la serigne bi neena li muy sakku itam di ci wote bala mu ci wote da kay jital ci momel ki nga xamanteni commune bi ci loxom la nek muy monsieur le maire Coumba Ndo Sen Fall serigne sidi alcorane neena mu ngi lay wo ci liggey bi nga xamanteni wa daayira miftahul muna dañ koy taxawal muy daar ak serigne touba neena mu ngi lay jow wo bu baakha baakha baax wax ni nga japp ji yow mi nga xamanteni wolere nga ci serigne pam ndjay waye itam di wolere ci serigne ginaaw bu jalle fop serigne bi neena mu ngi ci wo bu baakha baakha baax serigne ibrahima lo di député assemblée nationale serigne ibrahima lo serigne bi neena mu ngi lay wo ci liggey bi nga xamanteni wa daayira miftahul muna dañ ko bëggal serigne touba fi ci commune bi jamagan ci kambaaw quartier abdou ndjay neena mu ngi lay wo itam nga jappale len ci te dole len ci liggey waye tam ginaaw bu jige fofu serigne bi neena mu ngi ci wo kep ko xamanteni nak ab julit nga rawati na nak de ngay talib serigne touba ndax neena li liggey la bo xamanteni ku ci tambal saw ñak neena lepp rek du donat luddul ak njariñ akuk sa defaru mbir zahiran wa batinan kon neena kep ko xamanteni yaangi deg liggey bi rek neena nga tabal sa ñak te xamne kat lepp rek suñu njariñ kep lay daali nekkat serigne sidi alquran nak li nga xamanteni tay mom ngeen def kumpule wuñ ni tam amon na liggey yu fi doon taxaw ci walu taxawal ko lu jeme serigne touba khadim rasoul waye bu ko ay kilifa taxawale ba dem serigne bara mbacke mi nga xamanteni mo nekkon khalifa general de mouride diko ñaanal yalla yokki leeram tassu ci barkem bimu len demé daf ni len kat sama doma fa nek muy sidi alquran te li ñuy wax itam ah soxna ummi mbacke mum serigne fallu mi nga xamanteni ah di serigne ñub serigne ablaye seck mi nga xamanteni ñepp mi lañ koy itam ci yoonu mouride muy jankatu khasside soxna ñu momu non kat séral la ci li ni nga xamanteni serigne bar ci bopam mo wax ni sama dom mo fa nek di serigne sidi alquran na ngeen mako jappal na ngeen mako teyel kon denkané bobu denkané la go xamanteni da bayiko ci ki nga xamanteni modi serigne bara mbacke waye batay itam serigne bi neena mo ngi sante bu baakha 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 baax ki nga xamanteni modi alay sen di borom sit bi di 3e sa mu melni nak ah ku wote nak wara wax fan nga meuna jaar ngir saw ñak tab ci li nga xamanteni modi liggey bi ngir nga tabal ci saw ñak nak meun nga jaar ci numéro jeurign ji di serigne papa ndjay numéro am di 77 429 28 31 moy numéro jeurign ji liggey bi di serigne papa ndjay amna orange moné amna wave ba tay itam ñu joxale benen numéro bo xamanteni bokku ci jeurign ji daara ji di 77 325 63 44 ñu bantu ko 77 325 63 44 numéro bobu di numéro Mama Tarsar kon numéro yaangi nonu mbokk juliti mbokk talibey kep ko xamanteni bëgg nga tabal saw ñak ci daara ji nga xamanteni dañ koy taxawal Serigne Touba fi ci commune Jamagan Sikambaaw quartier Abdou Ndjay liggéey bi tambali na inshallah ñu ngi ci wo ñep kon ñu dello mbokk talibey kaddu gi yékkati xassila bismillah ma dama khana khan khun qalbu min dararin بجاي أفضل لمن إلهي خاد لجاء ما تم خناخا هو القلب من درار بجاي أفضل لمن إلهي خاد لجاء